Abdoul Ahad Ka jiite mairie bu Touba tey jii nag mu génne woon lu toll ci 200 millions jënd ci li nga xam ne moom mooy ab ceeb ak dëwlin ngir fas yéene koo jox nag askanu dëkk bu sell bii di Touba. loolu yi nag tax ñu daje woon fii tey ci mairie bi ngir waxtaanee naka lañ koy séddalee ba askanu Touba wépp mën cee gis seen bopp. loolu nag tax ñu jox suñu micro lenn ci ay nit yoo xam ne defal nañ ñu ay témoignages ci jëf ju baax ji. noo ngi fii ci mairie bu Touba ñun ñi nga xam ne ñun ñooy communicateurs traditionnels yi nekk Touba te nu jiite leen. di fekke si tey jii jëf ju rëy ji nga xam ni monsieur le maire Abdoul Ahad Ka moom moo ko def ci turu commune bu Touba. loolu nag xalif général di murit wax ni nañu dimbalante ndimbal loolu nag tax ba ki nga xam ni moom mooy monsieur le maire Abdoul Ahad Ka ni kenn duma ci jiitu tey mu dégagé tey jii somme bii ngeen gis muy 400 tonnes de riz. yaakaar naa 400 tonnes de riz nag soo ko doon wax ci olof mooy ñeenti téeméeri tonni ceeb 4000 bidons diwlin huile 4000 bidons huile mooy ñeenti junni bidons huile loolu yaakaar naa su fekkoon évaluer nga ko ci population bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba ñëpp danañ am wala ñi ëpp danañ am kon nag gàcce nga la ma monsieur le maire Abdoul Ahad Ka ak conseil yi nga xam ne ñoom la àndal te ñu ne fii ci commune bi tey woo na autorités yi ñu ko war a fekke conseil yi ko war a fekke waaye woo na itam le sous-préfet arrondissement Ndam mu teewal fi administration bi kon lii lu transparence la ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jël distribution bi teg ko ci seeni loxo nii monsieur le maire def ba dégager somme bii te lépp itam mu wax ni dafa bëgg mu transparence loola itam nañ ci góorgóorlu bu baax a baax nun nag communicateurs yi Touba au nom de l'association des communicateurs traditionnels de Touba ñoo ngi santaat bu baax monsieur le maire di ko gërëm parce que ñun defoon nañu benn acte social boo xam ni booba ak léegi war na mat 203 ans te vraiment nii la defoon bi ñu ñëwee jàmbat ko askan wi sancaan yi dañoo sonn dafa yëkkati ay tonni ceeb jox nu ñu dem yóbbu ko ci askan wi kon nag tey bu fekkee ne dañoo toll ci Covid 19 coronavirus bi sonal nit ñi ñu ne restez chez vous toog leen seen i kër couvre-feu bi am état d'urgence am mu def lii kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yal na yàlla àggale yéenam communicateur traditionnel yëpp ñu ngi bég bu baax a baax di ñaan askan wi di leen ñaanal yal na yàlla jeexal fi maladie bi Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér ak njabootu Serigne Touba gépp wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.